dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko la notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi. dafa am fi nga bokk te fi nga bokk ñoom wax nañu fépp fi nga bokk dégg nga ñu wax fi nga bokk nag ak ñi nga bokkal xam nañ ne jàppee woo nomination bi comme cadeau waaye dinañ la ko fàttali xam nañ ne jàppee woo nomination bi comme tàngal xam nañ ne jàppee woo ko noonu jàppee woo ko comme récompense waaye dinañ la ko wax ndaxte tey bés bu am solo la bés la pour fàttali mbokk bi nga doon am di jàmm bi nga doon camarade bi nga doon sœur bi nga doon ak ñoom seen fàttali la fi nga bokk amuñu si tiitaange nag waaye dañ la koy wax ci ne fi nga bokk muy Pastef fi nga bokk muy communauté libre fi nga bokk muy FRAPP fi nga bokk muy feneen ak feneen amul kenn ku la ci yer ci jalgati yoon amul kenn ku la ci yer ci këpp kees amul kenn ku la ci yer ci def leneen lu dul servir exclusivement et non se servir xam nañ ne xam nga ko waaye dañ la koy fàttali parce que tey bésu fàttali la bésu ñaax la liggéey bi nag du yomb ndaxte da nga bokk foo xam ne dañoo jaay sénégalais yi rupture da nga bokk foo xam ne dañoo jaay sénégalais yi ne bu ñu dénkee mbir mi dina soppeeku donc moo tax yéen bi du yomb waaye amuñu si tiitaange ci ne mën nga ko ñi ma jiitu wax nañ ko lu tax amuñu si tiitaange ndaxte taxawaay bi nga amoon moo nekkoon Pastef bu jaaxlee ba ñu naan day bokk élection du bokk élection day jàll parrainage du jàll parrainage yow ak ñeneen ñi fi nekk ak ñi fi nekkul vous avez relevé le défi pour que Pastef dem élection da nga bokk si ñi nga xam ne bi nit yi jaaxlee damaa am góom damaa nekk hôpital dañ maa gaañ dañ maa dóor ba ma entré hôpital ba ñu naan kii ndax dina dund am déet kii ndax dina doxaat am déet yow ak ñeneen ñi nekk fii ak ñi fi nekkul yéen a relever le défi daanaka liggéey bi ñu la dénk fii loolu donc la Abbas bul jooy du dara mais je comprends sa xol nu mu tooyee donc liggéey boobu nga doon def te Abbas fekkee ko keneen ak keneen fekkee ko ba tax tey xol tooy liggéey boobu rek liñ la dénk te daanaka liggéey bi sax moo gën a woyof ndaxte ay milliers de détenus politiques ay centaines de blessés de guerre de résistance waaw yenn saay may gis loo xam ne maa ngi naan yow naka nga mun a xoolee lii bés bu nekk naka ngay gisee lii bés bu nekk te dofuloo xam naa ñeneen xam nañ yow xam nga donc amuñu si tiitaange defal li la war ay nit nga fi fekk muy ay liggéeykat respecté leen def leen seen cër ba mu mot sëkk ndaxte ak ñooñu yéen a bokk gaal bi nga xam ne moom lañ la dénk tey nga jox leen seen cër ba mu mot sëkk amuñu tiitaange ci ne di nga ko def ñu la dénk nag muy xale yi man dama kontaan tey parce que dama interpellé gouvernement du Sénégal si doomu DJ ak doomu Fulbert pour ñaari gendarme yooyu ñenn ñi naan dañ leen rey ndaxte xaw ma dañoo def fii wala def dama interpellé gouvernement du Sénégal balay 24 mars ci ne mais DJ il est toujours déclaré disparu donc son compte en banque n'est pas disponible pour sa femme et pour ses enfants mais naka la ñuy def pour dund état bi bu si jàppalee et ba tey jii nii il est déclaré disparu son épouse yàlla na ko yàlla yërëm moom itam mu génn àddina doomam yaa ngi fii état mosu leen jàppale donc moo tax tey dama jàpp ne c'est le destin qui m'a amené fii tey ndaxte dama wax état du Sénégal avant 24 mars mais en attendant que le compte en banque de DJ Badji soit disponible mais nañu xool nu ñuy jàppalee xale yi donc tey maa ngi fii defe naa
ci place bi nga xam ne ñu mel ni doomu DJ Badji war na leen mën a yore moom mii sax bés biñ ko nommé ma koy woo naan ko bu ñu rusloo de bu ñu teg gàcce de waaw parce que dama jàpp ne bés bii tamit bésu loolu la bu ñu rusloo de ñun waa communauté bi bu ñu rusloo de ñun waa Pastef bu ñu rusloo de ñun waa FRAPP bu ñu rusloo de waaw bés bi ma koy woo pour wax ko loolu mun na ma dañ maa nommé rek bokk na ma njëkk xalaat mooy les enfants de DJ Badji kon defe naa ne que yaakaar mën na am yàlla bu yaakaar boobu tas je vous remercie. mbokk yi daleen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partagé ak ñeneen ndax njariñ di gën a mën a yaatu mbokk yi kaddu yi daw yaram mi ngi nii jóge ci Guy Marius Sagna député ci peuple Guy Marius Sagna Sénégal yëpp xam nañ ko xeex gi mu xeexal askanu Sénégal sonn gi mu sonn lool ci seen i jafe-jafe rawatina fee ci biir Assemblée nationale ki nga xam moo di Guy Marius Sagna lu ñu ko xamee woon mooy activiste koo xam ne si day jàmbat coono yi Sénégalais yi di leen xeexal seen i coono ba lu ne dal na ko ci fii ci biir réewum Sénégal tey jii kii di Fatima Mbengue ñu fal ko poste directeur général mu bokk ci groupe bi ñoo FRAPP France Dégage gis nga ni mu ko tiimee di ko yedd gis nga ni mu ko tiimee di ko yàpp sax laa ko war a mi ngi mel ne kuy yëpp jigéen buy sëy mbokk yi Guy Marius Sagna mi ku bëri ay valeur la Guy Marius Sagna man façon nit ku mel nii daal xam naa ne gis ko yombul nit ku dëggoon nii nit ku amee nii fayda waaye nit ku mën a waxe nit dëgg nii gis nga dafa jàkkaarloo nañu mel na doomam lay yëpp ñu ko sëy bu ñu rus loolu la ko wax ñu yéeme ñu dénk la poste directeur général nit ñëw jàkkaarloo yoon naan la bu ñu rusloo ñun FRAPP France Dégage bu ñu rusloo ñun waa parti Pastef waaye bu ñu rusloo ñun ñi nga xam ne si ñooy communauté lébu mu nekk kàddu yu am solo Fatima Mbengue nag ñëpp xam nañ ne compétence moom kenn du ko wax ci moom parce que xam nañ ay jaar-jaaram fii ci biir réewum Sénégal ay jaar-jaar yu am solo moom la def fii ci biir réewum Sénégal waaye nag Guy Marius Sagna kàddoom yi daal nekk na kàddu yu daw yaram lool ba jooyloo na nit ñu toogoon foofu ñu bëree bëri fàttali gi mu ko fàttali xuus gi mu xuus ci ay jafe-jafe fii ci biir réewum Sénégal nekk ndaw moom ki nga xam si moo di Fatima Mbengue waaye mun na ko li xam naa ne li nga war a xam lépp xam nga ko li nga war a bàyyi xel lépp da nga ko bàyyi xel waaye teewul man li ma la war a wax dinaa la ko wax mooy na nga góorgóorlu mooy bu ñu rusloo mooy na nga def loo man ba li ñu la dénk nga def ci sa kemt lay kàttan parce que Sénégal yëpp xam na ne fal gi ñu la fal liñ la yor liñ la dénk liñ la jox mérito ngoo ko te man ko waaye nag dañ ko xal si tànk mu nekk kàddu yi am solo mbokk yi ñu ngeen di ci benn yoon ci benn jàngat jëf mbokk yi